insuffisance rénale moom je crois que gulet. yàlla na ko yàlla sàmm rek waaye bëri na jàngoro jën ndigg luy metti asthme insuffisance rénale ci ku bëgg a jiite réew mi itam. yooyu moom yéen a ngi koy sóoraaleem xam naa avocat yi li ñu wax démb tamit soo seetluwuñ ko waaye ku bëgg a jiite réew doo ni am na jàngoro yooyu ñu lim yëpp ndax kuy jiite réew dañoo sàkk ci yow bulletin de santé boo xam ni day wane ni am nga kattanu ko wér-gu-yaram gu tax nga mën a jiite réew mi. loolu tamit xam naa ci seen erreur yi la bokk. non mais en fait je crois que man bi ma xamee Ousmane Sonko ak léegi ñaari yoon yi nga xam ne yóbbu nañ ko hôpital mooy première fois bi mooy bu mu jógee tribunal muy ñibbi këram ñu dal ci affaire muy jóge këram autant pour moi. muy dem nga benn de ba mu ne ndigg li day metti mu bës lu ji ca Sweet Beauté xam nga loolu tam ci jàngoro yi la bokk am déet. ma jàppoon ni Sonko guerrier la loolu laa gëm sax waaye tawat yi mu tàmbalee tawat biñ ko dugalee ci kaso bi léegi dafa ma xaw a jaaxal ndax Karim Wade moom tëj nañ ko ñetti at musta onk musta gaññ Khalifa itam dégguñ ko mu onk wala gaññ ci kaso bi naam jooy na avant waaye Sonko moom dafa teel a bàyyi daal. non teelul bàyyil bi justement. xàmmee leen ko de si nervi journaliste yi la bokk mu ngi nii Babacar Fall bu RFM yaakaar naa xàmmee ngeen xool leen kanam gi yee day xeesal wala day rocc wala day piling ci Maam Ndiaye Sama la jaar wala Ulitaaw ci kan la jaar fu mu jaar waxal leen ma ko Babacar yow yaa gën a feebar ñëpp kenn xamul looy niru tey boo toogee di lim feebaru Ousmane Sonko yor na ñetti feebar yow yaa ngi yor ñeenti feebar xool leen loxo Babacar Fall yi ngeen xool kanam gi bu Babacar moo bañ ba émission suba teel lañ koy jox mu émission télé bu may présenté bu dul daa am kuy dem mu xaar ko parce que Babacar dafa arrogant Babacar dafa réew ci nervi journaliste yi la bokk rek li ko métti diggante ak Sonko yëpp lenn la heure bu ne da koy bëgg di invité Sonko amul jotam parce que ku réew doo dalal Sonko ku waga bon doo dalal Sonko RFM matin Sonko du ko ñëw tey du ko ñëw suba te nag gi nga boo amee sa ay yenn wax yi ñaaw ay feebar ay nii feebar yàllaa koy teg nit yàllaa koy teggil nit yaa ngi may dégg seen waay joonoo ngeen di liggéeyal borom fekkee ma ci boole moom wér na de waaye 2012 waxoon na ne day dem ci élection de ay du ko nettali ay mbokkam de na continuer yëngatu élection yaa ngi nii 6 mois na samp yéen ñi nga xamante ne ay nervi ngeen di ko waxal nervi journaliste yi continuer leen Babacar yow xamoo looy wax yow sa studio da ngay tux ba ne tat ñëw taxaw casque yi sax doo ko takk sa fii nga koy teg ñëw commencé lambar ka def ay affaire Babacar di nga yow Babacar Fall Aïssatou Diop Fall Ndeye Fatou Ndiaye Kader catégorie googu xaar leen rek 6 mois moo leen dese bu soobee yàlla yéen mission jeex l'observateur RFM GFM maa ngi ñaan képp koo xamante ne patriote nga na nga désabonné wu seen page bi parce que ñii du ñu baax duñu wax lu baax duñ def lu baax ñoom ñoo fi dëkkoon doon sat si Imam Ndaw de terroriste la jihadiste la fekk nañ ci moom arme fekk nañ ci moom nangam ba xëy ñi génnee ko justice àtte ko na ko defoo dara waroon ngeen a xam audace dak ngeen dem balu ji waatu ko àq loolu da ngeen continuer di sarti waat Sonko ngir yàlla yónnent bi ci dossier Adji Sarr bi wax ngeen fi lu ne juge bi ñëw ne violé hut waaye dafa maye xaalis waroon ngeen a xam audace demaat bi ci fekkat góor gi ñaan audience sukk comme ne ko Idriss Seck defee woon dem xaaraani xëdd yéen ngeen dem xaaraani reer ñes pro ñu ngi lay jégalu boole ko addiya ju duun mais du ngeen ko def da ngeen rëy nervi yu bon yi ngeen doon chaque jour benn nervi feeñ chaque jour. Babacar Fall ma laaj la Babacar Fall lan nga jublu ci jéem a wax ni Ousmane Sonko dafa tawat ba pare bëgg a ñaat raaj réew mi Ousmane Sonko dafa dugg ci kaso bi maanaam da nga ne Ousmane da nga dem sax ma ne Ousmane Sonko dafa teel a yuuxu quoi dafa teel a bàyyi ki yow fan nga dégg ba Ousmane Sonko duggee ci kaso bi ba tey bu wax message buy wane ni Ousmane Sonko mi mu ngi jooy wala mu ngi yuuxu Babacar Fall yaa mën a fen yaa malhonnête Babacar Fall yaa yées mais nit sax mais Sénégal degré de soxor gi kañ la mais Sénégalais lu mu la iñaane sax boo musaana feebar daf lay yërëm boo musaana dugg kaso mu yërëm la mais Sénégal léegi Ousmane Sonko mbañ ji ngeen ko bañ yéen ba jàmm la yéen lan la leen Ousmane Sonko def waa mais te nag ndeysaan li lay waykat bi way rek naan ci seen biir xol heure bu ngeen toogee di ngeen nangu ni jàmbaar la wallaahi wa rabbul kaaba heure bu ngeen toogee ci seen biir xol di ngeen xam ngeen ni Ousmane Sonko jàmbaar la mais soxor ak iñaan moo tax du ngeen ko wax te Baye Makhtar Seck bu booro nee na ki ngay xas di ko wax lu ñaaw
te boo tëddoon ba gudd ñu ne la pëkk-pëkk ne la bu subaa nga mel ni moom nga yaakaar ni suba jot pour nga mel ni moom li nga koy waxal nekkul ci moom ci yow la nekk. te wallaahi Babacar Fall soo tëddoon ba gudd ñu ne la bu subaa nga mel ni Ousmane Sonko am li mu am ci réew mi da ngay yàkkamti bës set jot. xam nga kan mooy yambar sa patron boobu dina fay nga xam ne Macky Sall da koo ngalaat 2011 mu meloon ni bool bu daanu di yuuxu ne askan bi lay xeexal. tey mu ngalaat ko askan woowu di dee di lott di torox mënta wax kooku mooy féet kooku mooy yambar kooku moo bàyyi. xam nga ngeen ñoo bàyyi Barthélémy Diaz mi nga xam ne y'a 3 mois mu doon taxaw ne du ma toog ak Macky Sall. Macky Sall moo ray yaayu Khalifa Sall Macky Sall baaxul tey Barthélémy Diaz moo doon géwélu Macky Sall. xam nga kan mooy jaam Khalifa Sall moomu sàcc alalu Sénégal ñu condamné ko muy jooy bëccëgu Ndar kàmm. tey nee nga Khalifa Sall moo gën a njàmbaar Ousmane Sonko. Karim Wade sàcc alalu Sénégal Farba Senghor wax na ko Farba Senghor nee na Karim Wade mi ñu génnee ne kenn du ko amnistie nee na looloo ko jaxase Karim Wade woo ko kaso ne ko yow da maa yeb man kaso bi daa tàng kan moo la wax bugguma ku ma gracier. Naby Vision. Farba Senghor moo taxaw ne Karim Wade moo ne ko bul waxati fenn bugguma ku ma gracier ma jël ndax kaso bi daa tàng ñu tëj ko bëccëg génnee ko guddi. yow ñii ngay jël ne yooyu yaay ñii ngay jël ni ñoom ñoo gën a njàmbaare Ousmane Sonko xëccoowul njàmbaar ak ñii c'est y a pas photo Ousmane Sonko àddina ñoo xam njàmbaar dem àddina ñoo xam détermination àddina ñoo xam dëggoom àddina ñoo xam ak gorom ndax benn waxtu wi may wax ak yow su nangu woon nekk jaam bokk ci système bi léegi mu génn kaso boobu mu nekk kon Ousmane Sonko kaso bi moo fa téye boppam ma wax la tey Ousmane Sonko bu nangu woon doon jaam comme sa patron doon jaam lekk ay waxu démbam doon jaam di ngalab ñu ngalab ko mun lekk alalu askan bi bu ko nangu woon tey jii kaso bee def du fa fanaan mais gor gi mu doon ak détermination ak jàmbaarte gi mu nekk ak ngor gi nekk ci moom ak valeur yi nekk ci moom yi nga xam ne nekkul ci yéen moo tax tey muy dund lu metti lii ngeen yéene ko nag. Babacar Fall yaa mën a fen Babacar Fall yaa yées yaa GFM ak l'Observateur yéen a mën a fen yéen a bon yéen a yées. vous tirez sur une ambulance maanaam yéen dem ngeen sax ba da ngeen di tirer cadavre léegi waaye na ngeen xam ni nag Ousmane du ngeen ko lekk mukk ñuy seetaan lépp lu ngeen tabax donte sax kenn dégluwu leen amu leen crédibilité waaye lépp lu ngeen fen ñu dindi ko pëccëg ñun du ñu xaddi du ñu bàyyi du ñu découragé. Babacar Fall groupe Futurs Médias góor jigéen googu noonu xaw ma day xeesal. xaw ma dee leeral première chose bu ñu koy wax mooy na fexe ba doon góor na njëkkee nekk góor parce que man dama def communication non verbale les trucs et les astuces du visage les paroles des gestes les paroles qui surgissent des actes. bu ma koy xool chaque fois c'est pas parce que dafa jote ak patriote yi moo tax de non je l'ai toujours regardé comme ça parce que c'est un gars qui a toujours été bizarre face à mon regard parce que doo xam xanaa day leeral wala day xeesal loolu laa koy njëkkee woo na wax Sénégal d'abord est-ce que day leeral wala day xeesal parce que góor normalement moomut leeral moomut xeesal góor africain boo mënti gis soit dafa xees ba pare di yokk wala dafa ñuul di leeral complexe la malade mental la parce que ñaari jàngoro moo ko téye mooy aliénation ak syndrome de Stockholm parce que fiyeerul ci derom ku fiyeerul ci derom jàpp leen ni loolu lu muy fësal ci derom ci bopp bi la tàmmalee ca yuur ya ca neurone ya ca cerveau ba fa la jógee connexion la rek parce que doomu aadama énergie la énergie bi bu nekk ci yaramam bu fekkee dafa positif acte yu muy posé parolom day positif pour peuple bu fekkee ku négationniste la nihiliste la que énergie gi loola fa ne lu muy posé ci acte même jëmale ko ci décor cosmétique bu nekk ci yaramam da ngeen ko fay gis mooy ngay gis góor bu complexé aliénation jàpp ko syndrome de Stockholm jàpp ko ba muy leeral di xeesal kon laaj leen Babacar Fall wax leen ko Moustapha journaliste dafa bëgg ñu yëkkati niveau bi de discussion de débat bi au sommet le plus élevé et que ñu wax comme ay borom xam-xam waxal waa Sénégal est-ce que jigéen nga wala góor jigéen c'est très important bëgg nañ ko xam
loolu mooy première chose. Deuxième chose, vous travaillez pour le peuple sénégalais, pour l'information, la presse, ou vous travaillez pour Youssou Ndour et le pouvoir central. Madame leen bëgg a laaj parce que mënuma comprendre ab jeune journaliste jàng métier de la presse bi maîtriser ko mokkal ko dem ba benn niveau fas yéene gannaaw bu mu defee stage juste pour am benn salaire bu ndaw fas yéene exécuter ay ordres yu jógee ci benn businessman parce que Youssou Ndour n'est rien d'autre qu'un businessman mun ngeen xam loolu. Youssou Ndour gannaaw woy business lay def te Youssou Ndour lu mu jotee ak Abdoulaye Wade ñun xam nañ ko xam nga Abdoulaye Wade dafa demoon benn instant mu bañ jox Youssou Ndour les papiers nécessaires pour que mu ubbi TFM fataleeku leen combat googu noonu fataleeku leen combat boobu loolu combat bu métti la woon fii entre Abdoulaye Wade régime am ak Youssou Ndour ak ñu mu àndal ca groupe Futurs Médias jamono yooyu ñu doon wax ni télévision numérique bu mucc ayib sénégalais lu ñu mosul gis sangam nangam mooy am tout est numérique caméra numérique micro numérique c'est une première ñuy manipuler masse bi rek Abdoulaye wax leen déet na Youssou Ndour wax nit ñi kan moo nekk ca ginnaaw télé gi lan moo nekk ca ginnaaw télé gi ñu ne non nguur gi la rek nguur la rek da leen di jéem a xeex parce que ñoom Youssou Ndour lu ñu nekkee arrangé wut nguur gi looloo tax mu leen di jéem a xeex. xaar leen ma placé wu bu baax comme ça wax ji gën a yomb da ci am solo voilà léegi nag toog nañu bu baax. gars yi kaay leen lii damay laaj ndax dëgg la wala ñun ñoo mënul a liir wala ñii ñoo bëgg a lëbëje suñu xel yi Macky est-ce que xam nga ni lii su fekkee bëgg dëgg la dinaa la faatu sa gouvernance moom faawuma ci dara waaw kay sàcc lëbëje moom ngeen fi nekkee Antoine gi mel ni tulleeg Mali lii yéen a ci jël pay wante Macky est-ce que xam nga lan beneen dan nga jël pay yow yàlla dalaa dimbali ba xëy na yow dangay attirer nit ñu bon wala nit ñu bon ñu ñooy taw topp ci yow rek ndax xam ni yow baaxoo ñu ne ñàpp sa kaw Macky bi nga fi ñëwee léegi ñiy kalajeeg ñi tuuroo deretu askan wi di ko naan ñu bon ñi naa fekk yi yëpp leeral nga leen ba ñu ne fang lii moom soo wàccee incha allah dinañ la ci sant gërëm la mais dama ne la est-ce que xam nga ni lii su nekkee dëgg la ah waa baax na xanaa kon démb xëy na lii moo tax Bart dangaa yëgoon lii génn démb naan Ousmane doo ko tudd sax moom waaw ki ma doon wooye sama doomu ndey sama côté xol bi fii la nekk dinaa ci jàpp xaw ma lan ak lan ah Bart danga yëgoon ni affaire bi cóol na parce que démb nga génn de tey lii génn mais est-ce que dinaa leen yëgal leen waa léegi yéen comme que di ngeen bokk rek yéen da ngeen bokk rek yéen waa kër Khalifa waa léegi avoué leen ni da ngeen a sàcc Macky nee na ngeen wax ni da ngeen a sàcc maanaam ngeen fay li ngeen sàcc waa léegi li ngeen sàcc moom soo leen ko fayee xanaa mooy avoué ni da ngeen a sàcc léegi nag ma xool ndax ñun sénégalais yi suñu ñàkkub jom ñun toll na ci ñun ñu fi bëgg a génne ay sàcckat yéen ngeen ñëw avoué ni da ngeen a sàcc ba pare ñun ñu leen di parrainel waxantu balaa ñu leen di bàyyi ba ngeen dem élection ñuy xool ndax dinañ leen voter wala duñ leen voter kon yéen terrain bi bàyyi na leen bu yàgg. Macky mii nga xamante ni loxo càmmoñ bi wóoruwul bu ndeyjoor bi Macky nga xamante ni moom mooy sa xalif général kulli workat moom war a koy dundal ngeen